Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. benn laaj a ngi nii bu kéemaane boroom laaj bu diggu ci lislaam la laaj bu aju ci coow lu bari ak werante wu bari mu ne dama bëgg sëñ bi nga biralul nu bu la neexee dellu suk Isa alayhi salaam ci jamono ndax day wàccaat ni Adama ak Awa wàcce wala day judduwaat ni nit du juddoo buy dellu si mu ne loolu lay laaj dellu si Isa ci boppam dana dellu si wala du dellu si ba tey ulama yi coow nañ ci lu bari ñi nga xam ne dañ koo weddi ay yi ñu taawil pour indi dikku Isa dañoo nanguwul taawil booba xadis yi ci rot dañ koo woyefal ñoom dañ koo doyadil ay wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan min qabla mawtihi haay damir jooju mu ngi dellu ci Isa kon ñu déggee aaya jooju moo di ne ñoom dañu ne amul kenn ci boroom diine yi jóge asamaan mooy nasaraan yi ak yahud yi amul kenn ci ñoom ku dul ne da nga gëmi Isa balay Isa dee ñooñu noonu lañ tawile ay ñu ne kon Isa deewagul dina dellu si ci jamono ba ahlul kitaab yëpp gëm ko wa innahu la ilmun lisaati kama fala tamtaruna biha wattabi'una siratan fa innahu la ilmun lisaati yooyu ñu interprété ko ñoom ne dikku Isa mandarga la ci adduna bu tukki maanaam taxawuk saa hadis yi ay yooyu ñooñu déggee ko ne Isa day dellu si ci jamono hadis yi di hadis yu bari yi wax nañ ne Isa bu dellu soo jamono dana fekk Masih Dajjal mi ñuy wax tongal jullit ñi ba bloqué leen ci benn béréb yonent yàlla Isa moo koy rey bu ko reyee ba noppi li ki ñuy wax Mahdi yu ne moom it mu ngi juddu ci mujjub jamono daañu daje jamono mook Isa bu ko defee fekk na ñu war a julli tisbaar wala takkusaan ci seen wuute ñu liqaamal Mahdi yu ba mu war a jiite yonent yàlla Isa ne jaleñ Mahdi yu ba ma ko ne ko jiitul du julli mu ne ko yow la ñu liqaamal jiitul Mahdi yu jiite Isa topp ci ak jullit ñi ñu àggale seenu julli yi ci des yépp nag Isa jiitu Mahdi yu ak jullit ñi topp ci ñoom ñu indi xisa yu bare yoo xam ne ay werante la li gën a lëng nag mooy Isa dana dellu si ci jamono bii xam ngeen ne faral na nuy waxtaane ne waxi yonent lu ñuy taawil la li gën a bari ndax nit ñi seenum xel moo dul àgg ci interprété kon na mu gën a jube dikkub Masih Dajjal dellu si Isa dikkub Mahdi nit ñi dañ koy jël à la lettre toujours rek ne ni ñu ko séenoo noonu lay dikke mën na dikk ba weesu te duñ ko xam ndax day dikke léeg-léeg dikkiin wuuteeg wañ ko séenoo woon waaye gannaaw bu nu seetee ñi ne Isa dana dellu si ak ñi ne Isa duñu dellu si ñëpp ñi gën a wér lu ñu wax seen wax gën a nekk lu dëgër mooy ñi ne Isa dana dellu si kon Isa buy ñëw na muy ñëwee Isa xam ngeen ne yonent la woon bu dellu see dootu nekk yonent ndax gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent dootu am yàlla dootu yónni kenn kon Isa buy dellu si di mot li dundam yàlla du ko yónni Isa na mu dikke woon ci àdduna waxtaane nañ ko ba tey ci conférence dikkewul ni nit ñi doon dikkewul saxit ni Adama ak Hawa dikke woon Adama suñu borom dafa yónni Jibril mu tibb ci suuf si ñu tabax ko ci suuf la ñu tabax ko Hawa ñu soqee ko ci Adama alquran nirale na leen ci bi nga xamee ne chrétiens yi
bëgg nañoo def Isa muy loo xam ne dafa bokk ci yàlla wala muy lu jóge ci yàlla mu ne leen inna masala Isa inda allahi ka masali adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun mu won leen ni leen ni mu bindee Adama te amul ndey ak baay noonu la bindee Isa rek te mu am ndey te amul baay loolu waaye waxul ne Isa dañoo tibb ci suuf tabax ko xistab Isa ak juddoom ak dikkiinam waxtaane nañ ko ba tàyyi ci ay conférence yaakaar naa ne soxlawul ñu di ci delluwaat ndax day guddi gi passé na jeex na ba noppi. Isa xam ngeen ne bi nga xamee ne roo la bu suñ boroom yëkkati jox ko Jibril mu war a ñëw ci àdduna nekk genn wàllu nit genn wàllu malaaka it teewul dafa judd daf koo jaarale ci jigéen ba mu jaarewul ci góor it jaar na ci jigéen. Isa ndax kon gannaaw bal rafa'ahu llahu ilayhi wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum gannaaw suñu boroom al-Mahdi waaw ba tey beneen laaj la bu ñëw greffé ci laaj bi waaw ba tey ñu dugg ndax affaire Mahdi bi ma tudd moom itam Mahdi yu day na ñëw wala du ñëw ak kan mooy Mahdi yu ak kañ lay ñëw mooy laaj bi ci des moom itam bi bu doyewaar ne diiwaan sax ak ko gën a simple ndax bii moom dafa complexe. Mahdi yu dina ñëw buñ seetee téere yi ñu am gannaaw alxuraan bi ci gën a wér mooy saxiixul Buxaari bi ci gën a wér daal mooy saxiix boo xam ne Buxaari ak Muslim daje nañ ci. xadis boo xam ne Buxaari indi na ko Muslim indi ko mooy bi gën a wér ci xadis yépp kon gannaaw bu alxuraan wéyee looloo ci gën a wér gannaaw bu loolu wéyee xadis bu Buxaari yu rek indi moo ci topp gannaaw bu boobu wéyee xadis bu Muslim rek indi moo ci topp gannaaw bu loolu wéyee xadis boo xam ne matal na charte Buxaari yi Buxaari yi daan nangu soog a nangu xadis bi ne dëgg la charte yi mu daan seet ba gis ko soog a nangu ne xadis bi dëgg la te xadis bi Buxaari yi indi ko waaye seet nañ mu matal charte Buxaari yi moo ci topp gannaawam bu matal charte Muslim moo ci topp kon xadis bi gën a wér ci xadis yi mooy xadis bu Buxaari Muslim daje Buxaari ak Muslim daje nañ ci dellu si maanaam dikku Mahdi ni nga xam ne nag noonu la ko téere yi décrire moom lépp du ay xadis nañu Mahdi buy ñëw jëmm lay doon joo xam ne day amee xar kanam bu leer ba mel ne laylatul badr buy ñëw ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bokk bu ñëwee dana delloo ci maandu ak jub ci kaw suuf ni muy fekke mu fees ak jeng ak dëng ak tooñ bu Mahdi yu moomu ñu ne bu ñëwee dana fi jëlee tooñ diirub li mu fi nekk waxtu woo xamee ne Mahdi yu ci boppam diirub li muy am ci adduna bu jeexee bu fi jógee adduna dana dellu feesaat ak i tooñaange bu boobaa la suñu borom di yebal xeetu ngelaw moo xam ne mbas la ëmb mbas moomu nun xamuñu ay microbe maladie la boo xam ne day dal di faagaagal nit ñi wala nan lay mel mbas moomu day ànd ak ngelaw loolu mooy dugg nit ñi dee bu ko defee bu nit ñi dee daañu toog jamono boo xam ne ñi mujj a dee dootuñu mën a noyyi ndax xes nit ñi kenn du am kenn ku la suul ni ko téere yi waxe ba bi suñu borom di yebal ay malaayika ñu dikkee melaw ngelaw fa nga leen ñoom ñëpp daane ci géej gi mooy waxtu woo xam ne dem nañ ba ub bunti tuub bu ñu ubbee bunti tuub ba Mahdi yu dem la loolu di soog a ñëw Mahdi yu nag neewuñu béréb sàngam lay ñëwee kenn ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay doon koo xam ne dafa bokk ci ay sëtam xam nga bu ñu nee sëtu yonent maanaam sallallahu alayhi wasallam ku war a doon sallallahu alayhi wasallam du caa génne koo xam ne kii doomam nga ci deret rek la ndax képp koo xam ne nekk nga xutbul xaw su doonuloo nañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam shérif nga boole ca la nga nekkoon Mahdi bu ñëwee daraja jooju lay indi Isa bu ñëwee daraja saxaaba lay indi ba tey Isa mi nekkoon yonent te ñëwoon lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw gi mu dellu siwaat dikkuñu yónni moo xam ne dafa war a sos benn diine déedéet dafay ñëw ci diine yonte Yàlla sallallahu alayhi wasallam saaba lañ koy jàppe saaba lay indi ba tey mu gën a kawe daraja Mahdi mi nga xam ne bu dikkee xutbul xaws daraja maqaam xutbul xaws lay taxawee xutbul xaws charte yi ñu ci waxoon mooy Mahdi bu ñëwee dana lëkkoog dikkuk Isa ñoom ñaar daañu daje ànd julli juróom-ñetti yoon yoo xam ne ñoo koy bokk julleendoo Mahdi yu ak fu mu mën a juddoo baabu lu din lay dajeeg Masih Dajjal ci Sharq maanaam ci boori Dimashq Mahdi yu dana teew foofu ci béréb boobu Mahdi yu ak lu mu mën a doon melow doomu aadama lay dikkee te day juddu ci xeetu doomu aadama nit la koo xam ne day bari xam-xam
nit la koo xam ne day sawar day wér day ànd ak kattan ànd ak xel mu mat sëkk te nit lay doon koo xam ne kii ku rafet lay doon ku sawar koo xam ne kii bu ñëwee fit wi muy àndal wax ji muy àndal day ànd ak xaal boo xam ne lu mu wax ñëpp dañ koy dégg te kenn du ko sañ a bañ bu nit la koo xam ne bu ñëwee kenn ku nekk la mu woote da nga ko nangu da nga ne kii li mu wax dëgg la ndax day ànd ak mandarga yoo xam ne li muy doon day dëggal li mu nekk nee ñu bu ñëwee moom Masih Dajjal mi nga xam ne dana daje ak moom ak Isa muy ñoom ñett Masih day ànd ak ñaari malaayika bu ne man maay suñu borom maay yàlla mi leen moom malaayika mi mu àndal malaayika mi daf naan fen nga mii ne wax nga dëgg dana sax ci dénd bi ñeent fukki guddi yooyu benn bis bi dana mel ne at benn bis bi dana toll ne weer benn bis bi dana toll ne ayu bis benn bis bi day mel ne bis yii ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax bu keroogee boo xamee ne am na bis bu mat at ndax julli bis dana nu ci doy maanaam juróomi julli mu ne déedéet waaye da ngeen di nattale ndax bis boobu day yàgg ba yàgge ne at du ngeen ci mën a julli juróomi julli rek mu doy leen kon da ngeen di nattale waxtu woo xam ne jamono yi amee na nu montar xanaa bu boobaa bu fekkee ñu amee montar daañu mën a nattale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci loolu la ñu dëggee ba xam ne pôle nord te Eskimo yi nekk nga xam ne daañu toog ak ñu am guddi léeg-léeg wala bëccëg boo xam dana durer juróom-benn weer wala juróomi weer ñoom itam jullit benn bis bu ñu nekkee ci guddi wala bu ñu nekkee ci bëccëg jullit benn bis du leen doy ñoo ngi ko tibbee ci loolu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ci dikku Mahdi kon Mahdi day juddu Isa am na ay wax yu ne du juddu dañuy jekki-jekki gis ko waaye wax yu doye di la ndax ñooñu dañoo dëgg ci ne na mu demee woon xam nañ ne Isa bi mu demee dañ koo gisaat dafa dellu siwaat ci kaw suuf ci kaw waxi ñenn nag ndax Isa yahut yi rey ñu ko ci li alquran wax ndax Juda la ñu rey Juda mooy warkat boobu nga xam ne ba léegi warkat lañ ko wax Juda Isa dafa nekkoon nit koo xam ne moomul woon dara ci àdduna amul woon dara taxu ko ci àdduna ni mu nekkee woon gën mocce malaayika mocce nit bi mu dikkee itam bëggul dara ci àdduna ñett la moomoon ci àdduna peñ bi muy peñee boppam doj bi muy gaganaayoo bu tëddee mbàtt mi nga xam ne moom lay ase ci dex gi di naan mu dox benn bis ba gis kuy as ñaari loxoom di naan mu sànni mbàtt ma dox bis ba gis kuy peñee boppam ay loxoom mu sànni peñ ba gis koo xam ne day njaganaayoo xasabam bii nii mu daal di sànni doj ba moomul dara ci àdduna bu fi jógee dara du ko takk nga xam ne kenn du ko miraas bu yem daanaka soxlawul jullee ndax takkul ci meddum àdduna mi dara topp ko ci mocce nit la mocce doomu aadama loolu moo tax ba tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a mat ndax gannaaw yorul kër mënu la yoonal kër nañ koy doxale lan mooy xàqi borom kër ak soxnaam lan mooy xàqi doom lana war yooyu yëpp mënu ko woon a matal Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne suñu borom nee na ko wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne dafa dikk nuróog doomu aadama yi ci lépp te gën a mat lépp ba suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin mooy yonent bi nga xam ne moo gën a mat ci yonent yi kon bu nee Isa dana dellu si wax ji gën a lëng mooy day judduwaat bu dellu see moom it kenn du ko werante Mahdi yu kenn du ko werante Isa kenn du ko werante amma Masih Dajjal misaal yi ñu ko misaale lépp aajo na taawil maanaam interprétation ndax ñaari malaayka yi muy àndal bu wootee ne moom mooy yàlla malaayka mii ne fen nga mii ne wax nga dëgg jubluwuñ ci lu dul ne lëntal xel nit ñi ndax àndal bu wootee ne moom mooy yàlla malaayka mii ne fen nga mii ne wax nga dëgg jubluwuñ ci lu dul ne lëntal xel nit ñi ndax Mahdi yu bu ñëwee nee ñu day amee ajjanaam ak safaraam loolu ba léegi gis nañu xeetu nit yoo xam ne ay état yoo xam ne daanaka mën nañu ne amee nañ seen ajjana ak seen safara ku leen topp ñu dugal la ci ajjana ji ku leen mooy ñu dugal la ci safara si maanaam ñu jafeel la lépp looy wut nga nekk ci métti naqaru dund gu naqari goo xam ne gu xat lay doon goo xam ne yaa ngi mel ne ku nekk ci safara ñu ne ñaari malaayka yi muy àndal te kii naan wax nga dëgg kii naan fen nga kii naan ko wax nga dëgg ki naan ko fen nga la ki naan wax nga dëgg moom la naan wax nga dëgg yow mi ko ne fen nga xam ne boo ko déggee da ngay defee ne Masih Dajjal lay wax naan ko wax nga dëgg fekk malaayka mi koy fen loo la naan wax nga dëgg yow mi ko fen loo loolu luñ ci jublu dañu ne day lëntal ndax bu dikkee day ànd ak ay mandarga yoo xam ne day mel ni mandarga yi dëgg yu koy dëggal te fekk li muy wax yëpp dara du ci dëgg mooy buñ ko seetee ne science dana dem ba daanaka di weddi yoo xam ne religion la di indi ay tegtal yoo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ ciy teg seen bët muy ay man-man ak i xam-xam yoo xam ne fi ñu koy sës ci lëndëm la ndax lëndëm mooy lépp luy dox diggante nit ki ak boromam lépp loo xam ne ajuñu ko ci alquran ak hadith nga xam ne bu dee xam-xam itam xam-xam la boo xam ne fas sharia ak teg xam-xam nga xam moom lañ ko war a utiliser jëfandikoo ko ndax xam-xam ak maanaam yar éducation ñoo ànd juddoondoo ci àdduna keroog bi suñu borom wàccee aadama ci foofu ndax bis boobu la
wa allama aadama al-asmaa kullahaa keroog la xam-xam tàmbalee keroog itam la tegg yar tàmbalee ndax keroog la aadama tàmbalee waar malaayika yi di leen jàngal ñu tegal ko seen mu toog ci muy seeram muy jàngal malaayika yi ngir ëpp leen xam-xam ak raw leen ñoom ñaar nag bu fekkente ne dem nañ ba kenn wàññiku ci rek yàqu-yàqu adduna dal di yàqu léegi nag gis nañ ne yàqu gi am moo di science dem na wacc éducation bu boobaa nag ñu xam ne dafa teguwul ci iqra bismi rabbika ndax bismi rabbika ci nga xam ne moom la alquran tàmbalee mooy iqra tekkiwu rek jàngal mooy lekkal ci sa turu borom naanal ci sa turu borom liggéeyal ci sa turu borom lépp looy def na nga ko def ci sa turu borom mu ànd ak yéene jaamu yàlla ànd ak fas yéene jëriñ mbindeef yi loolu mooy bismi rabbika bu fekkee ne science nag bismi rabbika daf ko lal gànnaay yi ñuy liggéey yépp dootuñu ko liggéeyee gànnaay dañ koy liggéey loo xam ne day dundal xeet yi day far ay ràgg ci kaw suuf day far ay tawat ci kaw suuf day dindi féewoo gi nit ñi féewoo njëkkante gi ak ëppalante gi ak gaañante gi ak seetaanante bi yépp lay dindi nga xam ne kon day tax doomu aadama bi ñu nekk benn ni ko l'islam santaane loolu la l'islam indee science iqra bismi rabbika foofu la tàmbalee foofu la wuuteeg iqra bismil ilmi bismil ilmi bu fekkee ne ismul ilmi la nit ñi jànge science li muy jur mu di ay gànnaay dañ koy reyantee dañ koy ëppalantee kenn ku ci nekk ku mën a mën sa morom nangu lim amee nga def ko képp koo xam ne itam mën nga tëral ak fiir goo xam ne day tax mu rax ci sa ko morom ba nga raw ko wala nga nangu lim amoon wala nga gañe ko wala nga gën ko da nga koy def loolu fa la ñu wutee kon bu ñu dellu see ne Isa dafay juddu mo yàqu gi am moo di science dem na wacc éducation bu boobaa nag ñu xam ne dafa teguwul ci iqra bismi rabbika ndax bismi rabbika ci nga xam ne moom la alquran tàmbalee mooy iqra tekkiwu rek jàngal mooy lekkal ci sa turu borom naanal ci sa turu borom liggéeyal ci sa turu borom lépp looy def na nga ko def ci sa turu borom mu ànd ak yéene jaamu yàlla ànd ak fas yéene jëriñ mbindeef yi loolu mooy bismi rabbika bu fekkee ne science nag bismi rabbika daf ko lal gànnaay yi ñuy liggéey yépp dootuñu ko liggéeyee gànnaay dañ koy liggéey loo xam ne day dundal xeet yi day far ay ràgg ci kaw suuf day far ay tawat ci kaw suuf day dindi féewoo gi nit ñi féewoo njëkkante gi ak ëppalante gi ak gaañante gi ak seetaanante bi yépp lay dindi nga xam ne kon day tax doomu aadama bi ñu nekk benn ni ko l'islam santaane loolu la l'islam indee science iqra bismi rabbika foofu la tàmbalee foofu la wuuteeg iqra bismil ilmi bismil ilmi bu fekkee ne ismul ilmi la nit ñi jànge science li muy jur mu di ay gànnaay dañ koy reyantee dañ koy ëppalantee kenn ku ci nekk ku mën a mën sa morom nangu lim amee nga def ko képp koo xam ne itam mën nga tëral ak fiir goo xam ne day tax mu rax ci sa ko morom ba nga raw ko wala nga nangu lim amoon wala nga gañe ko wala nga gën ko da nga koy def loolu fa la ñu wutee kon bu ñu dellu see ne Isa dafay juddu mooy wax ji gën a dëgër Mahdi yi dafay juddu mooy wax ji gën a dëgër Masih Dajjal ndax day juddu wala du juddu kooku ulama yu werante ci lu bari am na ñoo xam ne dañ dem nañ ba ne état d'esprit la boo xam ne day dajal adduna ndax ñu ci wax ne dana dajal mboolem pakki adduna yëpp ba mu des ñaar Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarrama bu ñu demee ba léegi daan gis ne xikma la suñu borom jëfe bu rab moo di bi nga xamee ne waa Makka amuñu doole te démocratie xewagul jàpp jaam ak colonisation moo xewoon suñu borom dafa def Hijaaz dara néewu fa loo xam ne kenn dana ko xemmeem pour dem di leen jéem a dominer amul mbay néewu fa suuf sa ba xamuñu ko amul dara luñ fa xemmeem bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne colonisation xewi na suñu borom feeñal essence bi ñu soog a gis nag ne essence ni roya kenn waratu la coloniser kenn muy xikam boobu ba tey ñu tëral ci seen yoon ne yéefar du dugg Makka du dugg Madina ba tey kon li ñu waxoon ne Masih Dajjal du dugg Makka du dugg Madina mbooleen feneen fu ci def nag ci pàkki adduna yi dana fa dem noonu gàttal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.